dal leen jaamu seen chaîne YouTube Mawahibou TV. leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot dal na yàlla def jàmm. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bokk ñu ngi ziyaara di leen ndokkeel ci bis bi di ñaanal suñu Muntaxa suñu borom dëgëral ci islam te taxaw ko ak mboolem ñu yëpp jàppal waa Palestine ci mbaax suñu borom dañ leen a dooleel dañ leen a dëgëral dañ leen a may ndimbalam di ñaan yàlla nag ñu ngi bàyyi ko yëpp yàlla jéggal leen di yërëm leen di am topp boo xam ne moom la ñu defaat lan ci yéen donc moom waxtu nekk day dal suñu kaw benn nekk ak àqu ci diin wala àqu ci nasab benn mu nekk sa mbokku diina wala sa mbokku askan wala ñaar yëpp day nekk bis bu nekk mu dal suñu kaw te mooy doomu aadama yi fi bàyyi ko jiw yi boromam lu mat a bàyyi xel la ndax du jaas te borom xam-xam dañuy wax ni lépp loo xam ne ñëw ñu jege la li ci metti nag moo di melokaan bi la fekkee rek moom la ñu jël borom afan dem la yastaaxiruuna saa'atan wa laa yastaqdimuun koo du la muñal du la may temps du la may diir bu liggéey rek def ko ko baax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na melokaan bi li nga faatoo ci ngay fekkee moo tax Yonent bi yàlla na digal yu bari leen ko fàttaliku wax bi ñëw day gerte te mooy donc mbokk yi mooy musiba bi gën a tey ci kaw suuf ci doomu aadama nit ki bàyyi ci jiw bi boppam ñaareel ba xamul lan la koy tekki loolu war naa tax waxtu yu nekk ñu di ko xalaat ndax ëllëg man ngaa wax lu la wax dëgg-dëgg yàlla xam liñ la sant mooy dee ko fàttaliku ak di jàmm yàlla ak di sellal ko yàlla rek alquran nag nee na ñëpp ñoo fi bàyyi ko te mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna suñu borom ci kaw suuf doomu aadama yëpp yëpp ci dund daf ci jaar am na ay wuute yu bari nag ci anam bi ñu jógee xalaa kulli xaal wax bu ñu wuute nag Buxaari nee na ñu nga xamat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom bu mu xamat nee na Yonent bi sallallahu daa jàppoon ci mbaggam ni ko meleen ci àddina ak doxal yëpp wala ci jéggi aw yoon kooku kon mën a yàgg mën a taxaw ñu nga xamat bu mu bàyyi ko ci noonu day def daa waxtu woon jotee ñu jàpp ne suba du fekk bu xëyee suba jàpp ne loolu du fekk loolu melokaan mel noonu bu war a fàttali ci dee loolu di lay dimbali day tax li nga war a def nga def ci dëgg def ko ci aw yoon de moom nee nan nit ki war a di ko fàttali ko ak ci ginnaaw dee dee mooy sukuraat boo ci bàyyi ko génn ak nit war a jaar ci ay bàmmeel ci gis penc ba yëpp nit ki war a di ko fàttali ndax day dugg ak moo xam ngay tax ñu dem ci aw yoon doomu aadama ne bi ñu bari bari ñaari xaaj lañu seet di ko gis penc ba imma na'im muqim imma azabun daa'im loolu lu mel noonu benn la ci xewal benn la ci suñu ngërëm loolu dañu ñaari benn am mu na kazalika Umar ibn Xattaab laaj na Kaab ñu ko waaw ñu wattu dee ni mu mel Kaab radiyallaahu anhu ne ko dee ñu ngi misaaloo garab boo xam ne dafa bëri ay jën jam ko ci yaram doomu aadama bépp bépp daj xol bi nekk rasmet bi lépp ci gën a am doole xëcc ci ko bu géet rase bi topp jég yëpp les na topp yàlla ñu ko noonu la nekkee loolu nekk na la chaque ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy tollee ci waxtu loolu Aïsatu nee na maa ngi ci wetam waaye am na jumtukaayu ndox
benn fan la lu ci doon dafa ne ko jot li ma ko bu ko joxee bu jël loxo yi dugal ci biir di ko raay ci kanam laa ilaha di wax laa ilaha illa allah inna lil mawti sakarat yàlla ci benn du moom day am la Buxaari yi Tirmisi yi nee nañu bi muy génn àddina ko métti sallallahu alayhi wa sallam wax ne allahumma a'inni ala amrati wa sakrati mawt suñu borom dimbal ma ndax ñu génn waaye fal ko ndax alquran wa jaa sakratul mawt bil haqq dalika ma kunta min tahid doomu aadama nag dafa yërëm ko lool dañ ci sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama bi nga xamee ni jullee nañ ko ba teg jaar bi ba di ko yëpp diggante boobu ñaara tax bu dee bu baax nga yàkkamte dañu bànn bu dee koo xam ne nekk ak du ko neex dara ne nee na dañuy yuuxu yuuxu boo xam ne kenn du ko dégg ku dul benn maanaam doomu aadama bu dégg mukk dana lépp koy dégg dafa ne yastami'u sawtaha kulla shay illa al-insan loolu lépp koy dégg mu def doomu aadama te yuuxu boobu kawe muy doomu aadama ko déggoon dana ci fa sensé lay am ñu sens wax loolu de naan tuskare ay foole ko jëmee di wax loolu Abi Hurayra nee na doomu aadama bi fi jugee na ngeen di soxla ko wax xadis la dafa ñëpp ay taxaw ba mu des ñett sadaqatul jaariya yaatu na door na teg loo xam ne bu baax la yaatu la fekk foofu da ciy wala ak xamoo dañ koy bàyyi ñu ci jël moom alquran moo xam sharia lu ci doon baax na wala doom bu baax les fàttali mais loolu moo la ko fekk kon loolu man naa bàyyi xel suñ tubaab wax na ci man moom ñoo rey nii doomu aadama bu faatoo dana woote junni woon bis bi woo ay dëkkandoo di woo ay doom di woo ay jëriñam leen karaxal léegi doom ak tibb la wala am morceau tiise la ab yële la wala am ñaan la ndax yaa ngi yëngu ndax ñoo ngi ci am pax bu foofu lëndëm ay waay ci jub leen li ñuy wax njëkk ngeen a jox ñëw ci ñun ndax xéwal gi leen yàlla defal ñu la ko defaloon waaye dañ ko sànq ngan la bu leen fàtte ba ñu ñëw ci dafa Ibnu Xasaali Imam Xasaali wax na ci ak tibb mas bu su tubaab yi ñëw man boobu ñu war a dafa ni xam nga Ibnu Xattaab ku nekk xam ne saxaaba yi bu baax la ñu génnee àddina waa kër Abdullah ibnu Umar ak ñeneen ci waa kër mbooloo dañ doon bis bu nekk di ñaan yàlla wan leen si Ibnu Umar man la yàlla jëfante ni def na bu fukki at ak ñaar am bis yàlla wan leen ko ñu gis ko mel ni daal kuy door a sangu ba comme lambaayoo benn balaan ñu ne ko yaa am ni moo fekkee sa borom ak lu mu jëflante ak yow mu ne ko Abdullah ibn Umar boo fi jógee ba léegi ñaata at la mu ne ko mën na fukk ak ñaar ñu ne ko booba léegi suñu yoon ñu ngi ci sax leneen ñu jëf rawoon naa sax man dama ci génn ak yàlla waaye nag yéen maa ngi suñu doon amal rafet ba suñu doon ci gën sëñ naa ko bi toll ci diin dama xam war nee na di góor kat bi ak ci war kon dara ku mel ne def ko loolu yow li nga xam ne ak boo ci màggat boobu kon war ngaa fatul war nga bàyyi xel sa bopp te li ñu ko bàyyi xel du dara lu dul war di ko tool jéem a wéy ci santaane suñu borom yi boo ko defee yaa ngi ci yoon la ñoom la soo waxtu nit mën naa dugg loolu ñaan yàlla dafa ñu taw ci ngërëmam te lépp loo xam ne ay métti la ci kàttal yàlla bu suñu ci mbaaxam di nekk ci yoon siraat mustaqim tax naa ko ñu raadu suñu xalaat mustaqim